mbokk yi ñu ngi sant yàlla buur bi subhanahu wa taala mi nga xam ne weer wii di weeru koor moo ko may barke may ko ay ngëneel maanaam def na ci biir weer wi ay barke waaye def na ci weer wi it ay ngëneel yu bari ci képp koo xam ne yàlla xamal na la ko nga jéem fexe taxaw ci yooyu. maa ngi seere ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg jaamu gi di jëriñ lu dul yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu bind te bindee wut ñu dara lu may ñu jaamu ko moo tax mu wax ci alquran ne binduma doomu aadama ak jinne lu may ñu jaamu man yàlla ndax bëgguma ci ñoom dara jaamu rek laa soxla ci ñoom. maa ngi seet na yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni ci ñun ngir mu gindi ñu génne ñu ci lëndëm yóbbu ñu ci leer fexe ba soril ñu safara dugal ñu ci aljana. gannaaw loolu mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp waaye maa ngi leen di dénk maa ngi fàttali sama bopp waaye maa ngi leen di fàttali ragal yàlla ak topp yàlla. nañ bokk ñun ñëpp ñu xam ne weer bii dee ñuy wax weeru koor am na ay ngëneel yu bari yu ci ne am na façon ngi xeetu topp yàlla yu bari yu ci ne waaye am na rafetal yu nekk ci biir weer wi ngir diggante doomu aadama ak moromi doomu aadamaam. bokk na ci lu ñuy wax as sadaqa te loolu mooy sarax te arab bu waxee sarax ci alquranul karim it ni muy tuddee sarax loolu mooy zakat ñaar ñi ñëpp daf ko ëmb ci baatu as sadaqa. moo tax nga dégg alquran ci surat tawba muy wax ne inama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin bam jeex foofu la limee ñu war a jox asaka te ba mu koy wax tuddut asaka def ne as sadaqatu mu ne as sadaqatu. kon nag weer bi ndekete weer la woo xam ne moom it weeru saraxe la moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sarax bi gën ci sarax yi maanaam sarax bi gën a neex ci sarax yi sarax bi ëpp yool ci sarax yi asaka bi gën a rafet ci asaka yi asaka bi gën a neex ci asaka yi mooy asaka boo xam ne ñu ngi ko joxe ci biir weeru koor. lu tax mooy yàlla moo joxe ngëneelu weeru koor dëxëñ ci ay ngëneelu ki barke yoo xam ne doomu aadama xamu ko. moo tax sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam wax na sax ci biir weer wi ne mu ne képp ku yàlla dimbale nga dem ca Makka nga mën a def lu ñuy wax umra mu ne sax umra googu moog aj Makka ñoo tolloo. lu tax mooy fooraayu weer wi. kon nag lu waaye de saraxe bés boo ko saraxee weer woo ko saraxee baax na waaye rawatina ci biir weeru koor nga seet ñoo xam ne da nga leen tane nga dimbalee leen ci li la yàlla warsagal nga dimbaleen te loola dana am solo lool ndax weer la woo xam ne ngëneel yi ci ne dafa bari kenn mënu koo wax ba tax na sax ulama yi wax nañ ne moom weer wi mooy weer bi nga xam ne boo ci defee naafila san naafila gi dañ koo soppi bind ko farata mu mel ni comme ku julli farata soo si defee julli farata benn julli farata gi nga def dañ koo soppi ful ko muy juróom-ñaar fukki farata mu mel ni boo ci julli woon tusubaar rek dañ laa bindal ci sa bug ba ne yow julli nga juróom-ñaar fukki tusubaar loolu doo ko am ci beneen weer lu may weer bi moo tax weer la woo xam ne weeru jaamu yàlla weeru topp yàlla weer la woo xam ne li nga am bul ci nay waaye li nga am bul ko xeeb. doonte woon benn poti sukur nga am seetal koo tànn rek nga jox ko wallahi doonte woon ñetti doomi tàndarma nga am seetal koo tànn rek jox ko wala am lim nga am ci xaalis seetal koo tànn rek nga daldi ko jox. moo tax boo seetee ñu bëri sax tey am na ñuy dem Saudi Arabia am na ñoo xam ne ñu ngi dem ci réewu arab yi seen tukki yu bëri ñu ngi koy def ci biir weeru koor lu tax ndax ñoom dañoo dégg hadis si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo mën a enu rek boo génnee rek am koo xam ne am na lu moo jël rek buux la ko na la jël li dimbali ko xol lii moo tax ñu bëri di bëgg a tukki ci biir weeru koor ci réewu arab yi su ko defee kon ñu nit la ñu am lum tuut buñ ko nay buñ ci nay mukk nañ ci génnee dimbalante ci ñun jaami yàlla yi. moo tax mu ne sarax bi gën ci sarax yi mu ne bokk na ci mooy sarax boo xam ne ñu ko génne ci weeru koor loolu Tirmisi solo na ko. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci loolu del na waxaat ci hadis mu ne képp koo xam ne dimbale nga sa mbokk julit lum dogee weeru kooram moo xam moom la moo xam jox nga ko lu ëpp boppam mu dogee ko moom ak njabootam mu ne képp koo xam ne def nga ko moo xam ndax alal la moo xam ndax ñamu ñuy lekk la moo xam lu ñuy naan la te mu wóor la ne lii ma joxe lu dagan la mu ne bàyyil xel ne mu ne ba weer wi dee fa nga ko joxe ba balaa weer wi dee mu ne malaaka yi ñu ngi lay jégalul yàlla seetal lii rek malaaka yi du mooy yàlla xam nga ku dut mooy yàlla lum ñaan yàlla yàlla dana ko jox te malaaka du mooy yàlla mukk laa yaasuna allaha ma amarahum moom duñ mooy yàlla lam leen digal loolu la ñooy def te ñoom fa tabarakallah duñ ñelaw duñ toog duñ lekk duñ am bànneex yan yoon nekkul ci loolu la leen yàlla bindee rek mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala ci loolu la ñuy nekk moo tax mu ne kon su fekkee li nga lele li nga joxe
loolu moom lu dagan la loo xam ne lu dagan lekk la nga jox ko sa mbokku julit ci biir weeru koor mu ne bàyyil xel ne balaa weeru koor wee dee malaaka yi dañoo toog di la jégalul yàlla subhanahu wa taala di la ñaanal ci kanam borom bi subhanahu wa taala te nee na it am na lu gën a neex loolu mu mel nu dégg ko ne sang bi lan la mu ne gis nga bésu leelatul qadar nga xam ne yontu bi ne yàlla nee na moo gën junnee weer yoo xam ne yaa ngi ci jaamu yàlla te amul leelatul qadar mu ne guddi leelatul qadar googu sax jibril nga xam ne mooy njiiti malaaka yi yëpp moom jibril dina taxaw ci kanam yàlla dan la jéggulul yow mii nga xam ne dimbalee woon nga sa mbokku julit ci lu mu war a dimbandikoohee ci biir weer koor moo tax kon lii fursa la maanaam opportunité la ci ñi nga xam ne yàlla dimbale leen am nañ alal am nañ doole am nañ kattan lañ am bëri na mën nañ cee joxe jaamu ci seen borom subhanahu wa taala seetaan rek yi sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen hadis lan la wax man aftara saiman fa lahu ajruhu min xayri an yankusa min ajri saimi shay'a mu ne képp koo xam ne yow weeru koor jot na ngoon jot nga jël sa dara jox ko sa mbokku julit na ko lii jël ko nga dogee ko mu dal di ko dogee mu ne lam am ci bam commencé or ba ngoon suba ba ngoon la ko yàllaay fay ci kooram gi yàlla dan la fay lu em noonu ci koor ak waa jooja te du jotee ak kooram ga dara moom la war a am dana ko am mu mel ni comme tey masalan pour nga gën a dégg wax ji moo doon su fekkoon ne bër bu set am nga waaj yoo xam ne da nga ko jox lu muy dogee bu dogee nga dog bër bu set nga jox ko bu set nga jox ko muy dog ak loo ko mën a jox mu dog gannaaw loolu da nga ko indi rek lu mu war a dogee ba balaa weer wee dee yow bu nit ñi amee benn weer dafa mel ni comme am nga ñaari weer ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax comme sa koor gi am nga sa koor ak bés boobu ba pare waa ji nga doon dimbale kooram gi am nga lu em ni kooram gi ci pay te loolu du wàññi ci kooram gi dara kon mu ngi mel ni comme fu fekkoon ne bër bu set mën ngaa joxe lu nit ñi dogee bu nit ñi dogee nga jox leen ñu dog bu weer wi dee yow bu nit ñi amee benn weer yow am nga ñaari weer loolu fu ñu ko mën a amee fenn luñ ko mën a amee lu mooy ci biir weeru koor yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw loolu si hadis boobu nga xam ne imaamu ahmad moo ko solo kon nag ngir yii mbokki julit yi cu ak ku am xel ku yàlla naral jàmm ndax dañoo wax ne ku yàlla narul jàmm du la liggéeyloo kon ku yàlla naral jàmm it mooy koo xam ne jox na la alal nga jël alal jooju di ko dimbale ci yoonu yàlla ndax xam nga ne alal ji moomoo ko dañ la koo dénk rek bala nga xam ne moomu la ko nga dee bés boo deexee ba ñoo waxe weer ñaari weer ñetti weer jigéen ñi muureeku nañ seen tëñ yi xale yi ñëw nañ mbokk yi ñëw nañ la ñoo wax rek mooy ma alal ji dajale leen alal ji lan ak lan la fi baxoon ñu ne nangam ak nangam ñu ne seere ñëw leen ngeen miiras ko kenn ku nekk lam ci war a am mu am ko dal di dem kon loolu moo lay xamal ne alal ji amul moomuloo ko kon alal ji li nga ci am sang bu tedd bi waxoon nañu ko mooy doomu aadama lim am ci alalam lu mu bari du lim fi bàyyi waaye mooy lim lekk mu rees wala mu jëndee ko ay yére sol ko wala mu joxe ko ci sarax mu nekk sadaqatu jaariya nga xam ne boo fi bàyyi ko hitamin bu boobaa loolu dafay nekk sarax ñaar la dina fekk sa bàmmeel kon nag li misli haasa falyatanafasil mutanafisuun kon nañ leen gëppalante nañ leen gaawantu nañ leen ñekkalante ci ay jëf yu baax balaa weer wee joxe gannaaw dal dem bàyyi fi sang bu tedd bi de yàlla borom bi subhanahu wa taala wax na ko mu wax julli ne wa anfiqu mimma rasaqnakum min qabli an yatiya ahadakum almawtu fa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa akun min as-salihin yàlla ne walan yuakhir allahu nafsan idha jaa ajalaha wallahu khabirun bima ta'malun yàlla mu ne li ma leen war sagal yéen jaam yi mu ne jël leen ca la ma leen war sagal waay mu ne ngeen saraxe si ngeen dimbale ci nit ñi ngeen jox ci doomu aadama yi balaa tee di ñëw mu ne ngay dal di mottasu naan waay yàlla maa ngi lay ñaan yéexee ma tuuti rek ndax ma dellu suwaat man mën a def lu baax ci alal ji nga joxoon yàlla da ko déedéet wallahi loola passé na loo ci defu doon passé na yàlla moom sa diir bi bu jotee maanaam sa waxtu dee bu xasee dee jot du am dara loo xam ne moom lay yéexamtu du ko yokk waaye du ko wàññi kon gannaaw jot na dem rek walan yuakhirullahu nafsan isa jaa ajalaha wallahu xabirun bima taamaloon li ngeen di jëf ak li ngeen nar a jëf ak li ngeen yéene yàlla xam na ko kon nag bi ngay wér dem man ci booba ngay joxe mu nekk joxe goo xam ne yàlla dina ko nangu mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla beneen yoon julli ci sang-sang yi te mooy yonent la muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne nee na ngeen da leen bari lu ngeen di julli ci man rawat na ci bésu aljuma nañ di bari lu ñuy wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim xeet yu siixa yi ñuy jullee ci yonent bi bari na boo jàngee salatul fatihi bi miin nga xam ne tijaani yuune yi moom la ñuy jàng lu gën a bari allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatihi lima ughliqa ba mu jeex baax na ndax julli ci yonent bi ndax am na assalaamu
ak baatu asalaatu ñu ne bépp julli ci yonent bi su fekkee ana ñaari baat yii asalaatu ak asalaamu kon julli ga mat na soo ne sallallahu alayhi wa sallam julli ga mat na boo ne allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad moom la yonent bi joxe woon julli ga gën naa mataat boo xeetu salaatu boo def rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dina ko dégg ndax mu ne dañ koo delloo roxam gi ba mu xam ne diw sàngam kat mooy julli ci man te mu ne ku ko def ci moom benn mu def ko ci ñu def ko ci yow fukk te yàllaa koy def ci yow boo ko defee ci moom fukk yàlla def ko ci yow téeméer soo ko defee ci yonent bi téeméer yoon nga julli ci yonent bi yàlla julli ci yow junnee yoon soo jullee ci yonent bi junnee yoon mu ne sama mbagg ak sa mbagg ëllëg ñooy buuxante dugg aljana ana lan moo gën a neex loolu mbokk julli toog rek ci benn jotaay boo xam ne fukki minute sax du ko man yaa ngi naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim li ci gën a gàtt allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ba mat junnee yoon ñu garantal la aljana ëllëg yawmal qiyaama lan moo gën a neex loolu mbokk yi kon nañ leen di bari lu ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam rawatina nag ci bési aljuma waaye rawatina nag ñuy bëri zikr ci ngoon ak aljuma te mooy gannaaw tàkkusaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy ki nga xam ne moo ñu xamal ngëneel yi nekk ci biir weer bii nga xam ne mooy weeru koor moo tax toujours may wax ne gannaaw bu ma fàttalee suma bopp maa ngi leen di fàttali te fàttali gi yëpp mooy ragal yàlla ndax koor mi bi ko yàllaay wàccee mu ne jubluwaay ba yëpp du dara lu may ragal yàlla rek de ndax boo demee ci sootu baqara ba mu koy farataal ci aaya ba def na yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaquun baatu laallakum tattaquun mu ne man yàlla de farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu woon ndeke am na xeet yi fi ñëwoon balaa yonent bi ñoom it dañ daan or donte woon seen koor ga dafa ute ak ñun suñ koor moo tax boo demee ci yonent la Isa ba tey nitam ñu ngi or ren gii sax suñ koor gi ak ñoom seen koor gi dafa dugalante ñoom ñu ngi ci koor ñun ñu ngi ci koor ñu ngay waaj a jeexal ñun ñu ngi waaj a commencé waaye loolu yëpp li mu jàngale mooy li yàlla waxoon ne farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu woon kon xeet yi jiitu woon dañ daan or waaye boo ko dajalee lépp nag ak farata googu ak nditte loolu mu ne laallakum tattaquun ngir ngeen mën a ragal yàlla kon ndekete or koo ko gisee muy ko def ku ragal yàlla la waaye koo gis muy ko defee noonu doo xam ne du noonu nga xam ne dafa ñàkk a ragal yàlla rek mbokki jullit yi nañ xam ne koor bi wallahi ngëneel yu bari moo ci de moo tax saxaaba yi niñ ko jàngee ci ñoom su koor jublu si xan juróom-benni weer seen ñaan yëpp mooy yàlla dimbale ñu bañ mën a fekkee weeru koor wi ñëw ñoom loolu lañ daan ñaan ñoom ragaluñu woon weeru koor waaye ñoom liñ daan ñaan mooy weeru koor wi yàlla dimbale ñu ndax mu fekk ñu fi ndax xam nañ ngëneel yi ne ci weeru koor nekkul ci benn weer te sax yow ci sa bopp yow xamal nga ko sa bopp weeru koor dëgg la ñàkk lekk ñàkk naan bàyyi bànneex te loolu yëpp daga noonu ci yow métti na lool waaye kum mën a doon ci ñun yii ak kum mën a doon xam ne ne bu weeru koor taxawee njëriñ yi ak si moom sukur si dégg nga xaalis bi maalo mi dégg nga fa tabarakallah tàndarma ji xeetu façon yi xiiwal bu nekk rek dafay ñëw ci yow ah sëñ bi am lii sëñ bi dimbali góor li fan nga ko amee su weeru koor bi deexee da ngaa foog ne kenn amatu dara ndax saraxa yooyu yëpp ñu doon def ci biir weeru koor bi dafay dal di taxaw kon wallahi weeru koor buñ la ko waxee am na njëriñ buñ la ko wax am na njëriñ boo xam ne nag da ci ñuru neen la am na njëriñ boo xam ne yow kese la lii yëpp daf ko dal di boole ndax société bi ngay dund ñoom itamit war na ñoo xam ne dëgg weeru koor taxaw na su ko defee kon mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ne mooy suñu royuwaay te yonent bi ku tabe woon la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku tabe woon la moo tax daan nga ñëw doo fekk dara ci kër gi mu la dara nekku fi de waaye toogal rek bu yàlla ñëwee rek ñu dal di ko bokk su dara ñëwee rek mu puus la ko jox la ko nga dem am na bis sax wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yi dañ dem bay war a teg ndeysaan lekk ga te dara newut fa lu may njël loola moo fa ne am ku ñëw waxin boo xam ne bu gën a daw ci daw yaram mu dal di oo ndaw si ne ko ma am na lu fi ni xam ne mu ne ko xanaa njël li war a def te mu ne ko jox ko ndeysaan saxaaba yi ñoom nii lañ daan dundee kenn ku nekk sa morom moom moo la gënal sa bopp waaye ñun nag suma bopp moo ma la gënal yow olof nag wax na ko waaye waxin boobu du wax boo xam ne sax wax bu yàqu la suma bopp ma la gënal du bañ naa la waaye nag ñun suñu bopp gënal gëm ñu gënal da ngaa gis nit kuy dox koo xam ne moom foog na ne dafa war a firi mbagg foog na ne da nga ko war a teral foog na ne moom moo la gën foog na ne moom moo la ëpp ca kaw foog na ne moo la ëpp daraja te inna akramakum indallahi atqaakum wallahi yàlla mu ne ki gën a am daraja ki gën ci yéen ki gën a tedd ci yéen ca yàlla mu ne duut askan de mu ne mooy ki gën a ragal yàlla inna akramakum indallahi atqaakum saxaaba yi ñoom noonu lañ meloon benn xare ci xare yi ndeysaan saxaaba yi dafa métti lool naaj bu tàng wétt ndox yi amoon jeex na benn waaye moo fa amee benn mbuus mu dégg benn saxaaba mu ngay xaacu naan mar naa
ala atas mu dal di jël mbuus ga daw ak si moom ba mu demee ba mu ubbi gémmiñ gi mu na fa def mbuusi ndox gi pour mu naan mu dégg keneen ci wàllu ndeyjooram mu ngay yuuxu naan marwaag maa bëgg a rey marwaag maa bëgg a rey ki doon jox mu naan jël loxoom tey ci gémmiñ gi na dootuma laal ndox bi mukk feeg suma mbokk ndeysaan mu ngi ci suma wet bëgg a dee wóor na ma ne moom a gën a mar xoolal ma lii rek mu dem ci kooka bàyyi kii ba muy àgg ci kooka keneen yuuxu ci kawam ba muy ñett nit am na riwaaye boo xam ne mu ne ba mu mat fukki nit mu ne ba mu demee ci fukkeeri nit ba mu koy jox ndox mi kooku ndeysaan dal di lankañ far dee mu dëppaat ne bon xaaral ma dem ci ñi nga xam ne ñoom laa jëkkoon comme agsi rek lamb la nii rek fekk ndeysaan dee nga lan moo la rey mar moo la rey lu tax mar bi rey la mooy lii nga xam ne moo ñu war a suqali suma naataango bii moo ma ci gën a ana gëm yàlla gi ak ñun fan lañ ci toll waaye ñun koo ci gis rek ndeysaan mu ngi fonk boppam waaw mu ngi yëkkati boppam waaw foog na ne moom dafa war a nekk koo xam ne daal ñëpp ko war a xam ñëpp ko war a respect ñëpp ko war di moom daal àdduna daal moom daf ko eno rek foog ne moom rek la waaye du loolu de ndax ñun ñëpp buñ ko seetee muy man muy yow mii walaay ci suuf la ñuy mujj minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taratan uxra mu neex la mu naqadi la suuf si ci la ñu del mooñ binduñu suuf si yàlla mu ne ci laa leen di delloo ku dee rek ñu gas pax dal la fa yóbbu mu ne suuf si bañ gasee pax suul la mu ne dinañ la fa génnee beneen yoon boobu nag mooy dinaa fayante ak yow la nga doon jëflante ci àdduna ndax noonu la du noonu la su baaxee yaa ko liggéey su bonee itamit yaa ko liggéey mbokk yi yonent bi alayhi salaam mooy suñu roy waay kooku de ci suufeel boppam daan na tëdd si ay basang ba basang yi nomboy basang yi ak banti basang yi dal di marqué ci jëmm ji mu tax ñu naan ko yow nga naan yonent bi yàlla nga naan yow yàlla la yoon da ngay wax ak yàlla alquran yow la ko yàlla jox nanga ma nangam amuloo dara yaa fi gën a ñàkk ba ci ay basang nga seetal basang bi naka la marqué sel yi mu leen maa ngi leen di xamal ne wallahi jaamu yàlla duuma dara lu may ab jaamu yàlla te it suma yaay moo doon koo xam ne waaji ndawal gu wow moom la daan jël dogetee ko def ko ñeex ñu lekk ci kon lu ma leen gënee xanaa bi taqwa ci ragal yàlla ak wax yu nga xam ne yàlla daf koo wax ak man waaye man doomu aadama rek innama ana basarun mislukum kon nag nañ roy kooku mooy sang bu tedd bi wax ne ku tabe woon la ku daan joxe la waaye joxe mi nag mu ngi gënoon a métti nag ci biir weeru koor moom du denc dara lu mu am daal dafay puus rek muy dem fa tabarakallah kon nañ leen fexe nañ leen royee loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon bu daan tasee ak jibril ci weeru koor dafay kontaan ba xibaar bu ko jibril mën a jox lépp lu mu amee ci loxoom rek daf ko génne jox ko jaami mbokki jurit yi nañ bàyyi xel ne bokk na ci sunna weer wi nga xam ne mooy weeru koor te mooy li ñuy wax xëdd ak teel ko na naka yéex koo def ak dog te nga teel a dog fexeel nag ba bi ngaa dog na jant bi sox waaye fexeel it yéex a xëdd gi loo yéex a xëdd amal na fu ne nii kat fajar gi xaragut wala fajar gi muy xar ees kon nag bokk na ci sunna ne sang bu tedd bi nee na da leen xëdd ndax xëdd kat mu ne barke mu ngi si te dal nag mu ne na ngeen koy yéex a def maanaam ñetteeli xaaj bi mujj ci guddi gi def leen ko ci waxtu woowa am na ñoo xam ne léeg-léeg ñoo la man manumaa xëdd ndax man su ma xëddee su ma dënd bi dafay lakk su ma giixee nangam waaw loolu mën naa am ndaxte su fekkee ne gannaaw 12 fa nga commencé jël maalo mi jël soos bi lu nekk nga jaxase dóor ba sa biir bi fees nga dellu jëlaat ndox potom ndox dellu ko naanaat nga dellu tëddaat ne nelaw jaamootuloo yàlla ba bët si loolu sa foog nga fiw rek foog sa biir bi dina lakk rek sa dënn bi dina lakk rek waaye yonent bi lim ñu jàngal ci xëdd du wut tiim ko lekk ba da bëgg a dee da la mën a dimbale nag boo si lekkee suur naan man di em ci baax na waaye doonte woon xurfatan minal maa da nga tànk ndox sax ne maa ngi fas yéene xëddee lii nga def ay guuxi ndox wala ñetti doomi tàndara ba nga am nga def ko soo ko defee rek da nga am barke xëdd te nag yonte bu demee ba wax ne da leen def naa ngam ndax kat barke mu ngi si kon kenn waru ko bàyyee ndax soo ko bàyyee barke bu rëy ne sant dana dem ndax loolu la ko yonte bu waxee sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne sama xeet wala nit ñi duñ dañ di am jàmm feeg ñu ngi teel a dog seen weeru koor bu jant bi soxee te da yéex a xëdd yonte saa salaam dellu jàngale si wàllu xëdd si hadis boo xam ne na ta saxaroo inna fi suhuri baraka da leen xëdd ndax xëdd kat barke mu ngi si mu dellu waxaat si hadis ne innaha barakatun aataakumullahu biha mu ne da leen xëdd ndax barke la boo xam ne yàlla moom moo ko jëlal boppam joxal leen ko boppam kon nag gannaaw yàlla moo leen ko jox mu ne bonte leen ko def kon nag loo ñàkk mën a lekk ci biir weeru koor ci fajar fexeel ngay mën a jóg su fekkee ndox ngay naan sax naanal ndox ma ngir lan mu nekk sa yéene lii moo nekk suma xëdd hadis boobu noonu Nasaayi solo na ko jëlee ko ci Abdullahi ibn Haris kon nag boo kii weeru koor a ngoog weeru dimbalante ngoog weeru saraxay ngoog weeru joxe asaka ngoog ñi muus ñi ci gën a bari ñëpp noonu moom lañ tànn ci at mi waxtu bu ñëwee rek nga génne li gaa
génne jox ko ki nga ko war a jox wala nga jox ko ñi nga ko war a jox boo xam soo ko xamut ñi nga xam ne yàlla dimbal leen nekk ay borom xam-xam te maandu xëj na melu ni man soo leen ko joxee war nañ koo jël seet ñi nga xam ne ñoo ko eyoo ñu jox leen ko ndax yàlla tudd nañ ñoon ci alquran mooy sootu tawba juróom-ñetti asnaaf la ñu tudd nañ ñoo ñoo war a lekk asaka su boobaa nañ jël asaka jooju léeg-léeg am ku lay laaj ci mbiram asaka duñ ko jox baay asaka duñ ko jox yaay asaka duñ ko jox jabar asaka duñ ko jox doom lu tax mooy ñii ñëpp yow yaa leen war a dundal te képp koy dundal rek war a ko jox asaka rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba allahumma taqabbal minna siyamana allahumma taqabbal minna siyamana wa salatana wa ruku'ana wa sujudana wa sa'irul a'mali allahumma taqabbal minna واغفر لنا بجاه اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.